Assalamu alaykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh sama mbokk internet di mang len nuyu di len ziar di len jox sen wacc way bu baakha baakha baax wa wa ñu mame nak tay ñoo ñewat ak yeen do len présenter tay sen benen recette sen benen plat moy sunu couscous à la viande couscous à la viande dinañ soxla yapp xar ndawal ngi nonu waaw ak sunu crudité yi dem ci sunu couscous mu ngi nonu amna olive amna haricot blanc haricot rouge raisin sec amna petit pois waaw legi sunu soplé sauce bi waaw li dem ci nokos bi amna lac amna oignon vert amna céleri waaw ak sunu épice amna kani amna pobar amna curcuma amna herbe aromatique bi moy mix bi waaw amna huile d'olive bu may mariner sama ndawal ak sama vinaigre itam amna sama épice waaw sama saf safal la à base de laurier ak soble ak lach ma xorom waaw mom dal lañ fassiyene ñoo présenter tay sen couscous waaw légui nak couscous bi kas na ko ndax dama tangal ndox après soti ko ci pour mu sék may ñew légui après won len ko inshallah légi mo ngi né légi ndawal bi lay fassiyene def bi mu sol ko parce que dama koy lakk après mu koy mariner wat lakk ko légi mariner na ko noko ma deub def ci huile d'olive ak saf safal yi ak sama épice mom la ci def ni légi dama koy fassiyene mu sol moko mu sol ba paré après sama dama koy mariner wat dugul ko ci four bi inshallah wa légi ñun ñoo ñëw gën ni pour defal len sunu sauce soble kanam touti après ma ñëwaat ak yow wa légui sunu couscous ni tangal na ndox dama tangal ndox soti ko ci kaas ko ci ni légui damay ñëw légui tay ko ci micro onde bi ñu moderniser ko touti mo naka tay ci ci mais dama bëgg lu gëna gaaw mo tax ñu makoy tay ci micro onde bi légui sunu sauce sop légui nonu def na ci pobar dol na ci pobar def ci touti kande ci touti curcuma ak sama saf safal ak sama épice herbe aromatique am la ci def ni ngal ko tout xaar mu doore ma def sama moutarde ak sama vinaigre tout wa sunu ndawal tamit mu ngi ni may mousse wa ndox baangi ni damay xaar ba ndox bi jeex ma soga genné ko dugul ko ci mariner wat ko dugul ko ci four bi legi sunu sauce sop legi ni doore na legi dama ci def moutarde bi tout ben ko dara après ma def ci sauce vinaigre tout de vinaigre après def ci do le tout ci saf safa parce que dam koy sap ci tout ci rek saf na dam koy sap ci tout ok légui ñu ma ko so sop la prene yi dañuy xaar ndawal bi ci bi mousal bi ndox bi jeex rek mu duggal ko ci four bi rek inshallah ok fi mom apposto na fi 5 minutes damay fay sama feu wa ay tabok sunu mousse la ngi nonu legi mousse na legi dama defar marinade bi legi marine bi ma nokason sank ci la ki après dolli ci touti moutarde dolli ci sama ingrédients mom la def ni legi fassiyene ko diw ci ki bi amna moutarde touti amna vinaigre amna touti pobal ak ki bi aceto balsamo waaw lol dal la ci def ni fassiyene ko ak sama saf safal légi mom lay jël mariné wat ko ci ni dugal ko ci four bi inshallah ñu ko fassiyene lak rek lak au four mu sol nañ ko ba mu ñor nak tout rek mo ci dess na ko 200 grad 200 degré légi su ko défé mu gaaw waaw ñor na xom légi dañ koy lak rek bu mu am ki bi wa ñun ñoo ñëw ak yeen ni seen couscous légui mu ngi ni beur la ci def té dama koy casser beur bi sama paré def ci sama affaire mu ngi ni olive raisin haricot blanc haricot rouge ak petit pois bi mom la koy fassiyene bombé légui mu ngi def na ci touti pobar ak sa touti saf safal pour kibé am goût
waaw léegi def naa ci samay kii dama koy mélangé ba mu maasé vraiment kii ko. Léegi mu ngi nii seen ndawal li ma doon lakk ñor na. Léegi dañuy fas yéene ñëw nag léegi nag daat leen tegal seen couscous yàqal leen ko incha allah. Ay ca boog waawaañu mam ñoo ñëw a génn nii nag doon leen présenté seen couscous. Waaw commencé nañ ko ci bisimilahi rahmaani rahim àggale ko ci alhamdulilahi rabil alamin. Mu ngi noonu dañ ci soxla woon yëpp jox nañu ko macha allah. Sunu ndawal ñor na doole na, sunu soos ñor na doole na, sunu couscous a ngi noonu, lépp liñ ci soxla woon rek jox nañu ko. Waaw di leen wax nag bu leen partagé di abonné di partager sunu chaîne di aimé. Waaw ngeen xaañu nag ci yeneen recette tey nag di ko dijjee sama rak sama xarit Ndeylu Ndiaye yaay moom lii bokkoo ko kenn Ndiaye Diatta. Waaw a ngi la koy yekkal merci beaucoup jërë ngeen jëf merci beaucoup.